أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi yéen ba léegi si julli tey ñu andil leen as-sunanu xayru muakkadati fi salaati wa amma xayru muakkadati fa hiya fekkee si nga xam ne kenn dëgërul leen ci julli moo nekk yii di moom nag Dakar tënk ci fukk ak ñeent moom te jiital mu yàlla adduhaa istiftaahi ñaan nga xam ne mu ngi ubbee julli ga te mooy nga wax subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha xayruka ñaareel mu yàlla al isti'aazatu fi rakaati ula wa basmatu sirran fi kulli rakaati muslu ngay muslu ci saytaane ci rakk bu njëkk ba ak bismillahi rahmaani rahim li ngay wax ci yeen rakk yi des ndax tey mu ngi rafeeroo ci wax yàlla gi ne fa iza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi mina shaytaani rajim suñu borom naan su ngeen demee ba jàng alquran da ngeen ñaan suñu borom musal leen ci saytaane mi ñu jàpp ñetteel bi mooy rafa yadayni hizwal mankibayni ne ñeenteel bi mooy nga yëkk sa loxo ba mu tolloog say mbagg hinda takbir ihram ci booy def kaabal armal ba hinda rukon ak booy rukon ba hinda raf'i ak booy jug minhu ci rukon ba ba hinda xiyaami isnatayn ak saa yooy jug ci rakka bi mu ne ñeenteel mu yàlla xawlul amin ak wax amin baata xiraat faatiha ginnaaw ba jàngee faatiha ndaxte sono lañ ci yonent bi mu ne إذا قال إمام صحيح خير المحدوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين فإنما وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه من إمام su jàngee Faatiha ba ne خير المحدوب عليهم ولا الضالين da ngeen wax amiin ñeen ñi roy imam ndax seen ñaan googu su tombeek ñaanu malaaka yi yàlla leen di jéggal bàkkaar ngeen defoon juróomeel mu andi la ne la tatwilu qiraati fi subhi wa taqsiru fi hasri wa mahribi wa tawassutu fi hisaay wa zuhri mu ne guddal jàng alquran ci suba nga gàttal ko ci sooy julli takusaan ak julli timis nga digg doomul ko ak sooy julli geewe ak tisbaar juróom benneel mu andi la ne la adduhaa bayna sajdatayni suñu waxee loolu adduhaa bayna sajdatayni mooy ñaan diggante ñaari sujud te ñaan bi mooy rabbi ixfirli warhamni wa xaafini wahdini warzuqni maanaam soo sujjóotee ba sigi ba toog ñaan googu ngay ñaan ndax ci liñ solo yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ñaan boobu saa yu sujjóotoon bay sigi mu andi juróom ñaareel ne la tuddee ko duhaawul qunut am jàng ñaanu qunut fi rakaati aaxirati min salaati subhi ci rakka bu mujj ci julli suba wala aw fi rakaati witr wala soo jullee witr ba pare baada xiraati baada rafa min rukon maanaam doo jàngee pare ba rukon boy sigi te nag qunut nee na andi na baat yi mu ne nag mooy ñaan bi allahumma ihdini fi man hadayt حافني في من حافيت وتولني في من توليت وبارك لي فيما أخطيت وقني واصرف عني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من وليت ولا يعز من هاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم إني أعوذ برضاك من السخط وبمحافتك من عقوبتك بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنت على نفسك ñaan googu moo nekk ñaanu qunut huitième bi mu andi mu ne la hay'atu julusi waradat maanaam toog ba ngay toog boobu noonu dafa am ay melokaan toog mu andi la ñaari ne la al iftiraasu wa tawarruk maanaam toog gi ngay toog mu ci julli mu ne la al iftiraas mooy nga toog ci sa tànk càmmoñ taari samp mu ndeyjoor bi tawaruk nag mooy nga lem sa tànk ndeyjoor bi jël bu càmmoñ bi teg ko ci kawam nga toog si neuvième mooy la wadu yadayni ala sadri maanaam sa loxo teg sa loxo sa dënd al yumna fawqa yusra maanaam nga jël loxo càmmoñ bi teg ko ci dënd bi jël loxo ndeyjoor teg ko ci kawam man la fukkeel bi ne la adduha fi sujudi maanaam nga ñaan soo sujootee nga fay ñaan sa soxla fukk ak benn mu yàlla adduhaa fi tasawwuri aaxir ba'da salaati ala nabi maanaam ñaan ngay ñaan ci ginnaaw taay bu mujj bi ginnaaw soo defee salaatu ala nabi pare moom mu andi la ñaan googu ne la ñaan gi moo nekk nii allahumma inni a'uuzu bika min azaabi jahannam wa min azaabil qabr wa min fitnatil mahya wa mamaati wa min fitnatil masiih dajjal ndaxte mu ngi basé woon yonent bi ne woon na su ngeen taaya bu mujjël ba pare na ngeen ñaan googu
fukk ak ñaaral bi mo la ko ne la at-tayammunu bi salaami maanaam sëlmal sa côté ndeyjoor man la fukk ak ñeenteel bi ne la at-taslimatu saaniya an yasaari maanaam sa deuxième sëlmal bi ngay sëlmal sa côté càmmoñ soo ne assalaamu alaykum sa côté ndeyjoor nga tegaat ci assalaamu alaykum ci sa côté càmmoñ fukk ak ñeenteel bi te fa la koy jeexale mu ne la azikru wa duha ba'da salaami ñaana zikar ngay zikar ak ñaan ngay ñaan ginnaaw ba nga sëlmalee ndaxte mu ngi baado ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne isan sarafa mina salaatihi istighfar salasa Yonent bi nekkoon na saa yu pare te julli ba sëlmal ba def ñetti yoon astaghfirullah muy wax allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa zal jalaali wal ikram muy ñaan boobu noonu moo tax kon mu tëjal la sunanu xayra makadara ci zikar ak ñaan tax Muhirata ibnu Zubh mu ngi naan Yonent bi nekkoon na saa yu pare ci julli muy wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'ti lima manaht wa la yanfa'u za jaddi minka jadd kon suñu gisee xadis yooyu xam ne ñaan ak zikar ci ginnaaw ba nga sëlmale pare lu am solo la sunna la nag waa tamit nekkul sunna boo xam ne dañ kaa dëgëral sunna boo xam ne kenn dëgërul la daa mel ne luñ sopp rek kal mustahaba daa xoon na la amma sunanul xayru makatati kal mustahaba boo ko ji loolu na andiloon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh